yóbbu c'est tout mais li ñu jaaxal. parce que am nga droit bàyyi Macky. mais fi nga dugg. gis nañ ne amoon ngeen ay antécédents. toog nga ci plateau yàq Sonko lu mel ni xamee ci coowal Adji Sarr bi. ñu bëri demoon nañ sax ba ne Cheikh Gadiaga day takk Adji Sarr. coow loolu mu ngi woon ci réseaux sociaux yi parce que ni nga porté woon li nga xam ne nag moo di xeex boobu wala ni nga porté woon histoire boobu jaaxaloon nañ ñëpp tey kooku noonu tey nekkoon ñu tuddee woon ko l'insulteur public bu Ousmane Sonko dem rejoindre Pastef day xaw a jaaxal nit. waaw loolu yaa guerre yëpp ci bureau lay bujj. Adji Sarr képp kuy wax ci digganteem ak Ousmane Sonko xamatoo li ngay wax Adji Sarr def nay audio def nay vidéo jéggalu Ousmane Sonko. xëy na loolu média bi jotagul ci. moo tax bu def ay audio ak vidéo jéggalu na. baalu Sonko wane na ni victime la woon. maanaam dañ ko doon manipuler li mu doon wax ci Sonko bu woon dëgg. man lu leer laa lay wax mais attends déggoo léegi ma ne la ñaari sénégalais yu jote nga jël kenn ki jox passeport diplomate bi muy dem jaarul aéroport Diass ànd ak ay commissaire ñu jaarale ko Mauritanie génne ko réew mi. loolu ci nga war a xamee ni état bi fi nekkoon ñoo jël seen loxo dugal ko ci dossier bi. beneen bi ci topp mooy amul kenn koo xamante ni man gën na ma jege Adji Sarr jéggalu na Sonko ci lu siiw ci lu ñëpp yëg. mais lu tax vidéo yooyu ak audio yooyu gisuñu ko. waaw mais bis bu ne bis lay xaar incha allahu rabi du yàgg dara moom dina waxal boppam. maanaam liñ fi créé woon. victime la woon ba mu am ay mort ba affaire bi Sénégal yi yëpp yenn woon ko ak xol yëpp ndeke du woon dara du ci woon dëgg. waaw mais attends mais gis nga fii ñaari militaires yu disparu gendarmerie di Philibert Samb di Badji da nga gis Macky Sall bind communiqué métti lu ko. da nga gis général Moussa Fall bind communiqué métti lu ko. loolu la rek adduna moom lépp lu am rek boo teeyee temps bi day àtte boo teeyee rek temps bi day àtte. mais li ngay wax ni c'est grave hein? parce que loo xam ne c'était du sérieux ay doomu di bakkenu doomu jàmbur dee ci coowal Adji Sarr Sonko ndeke loolu ñu doon wax yëpp manipulation la woon création la woon dara du ci woon dëgg ba Adji Sarr a ngi waaj def vidéo baalu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko là ça devient grave comme non mais fii dara grave bi gis nga événement yi amoon 93 7 policiers dee nangam dañoo toog ci table waxtaane ko gis nga bateau le Joola li fa dee dañoo toog ci table waxtaane ko guerre yëpp ci bureau lay mujj. et sinap yi Adji Sarr di def ñu bari na day kokkali yi nga gis mooy génn di def parfois Anita dugal ko wala Mati dugal ko yooyu. non man dama lay wax man li ma lay wax mooy. Adji Sarr demandé na Ousmane Sonko. jéggalu ko. ci yu leer yoo xam ni bis dina ñëw ñëpp dinañ ci jot. loolu nekkatul dossier waxal ci leneen. Ousmane Sonko lépp lu ko dal. ci coom ak làmmiñam moo ko yóbbu. ay déet na rafet nag. gajaga samay propos la non na rafet duñ toog ci plateau di wax lu neex Macky Sall télé leneen na ci yàlla samay propos la man la engagé. non bu ngeen ma wax li may wax. may ma rek ma lijjanti kenn du ma wax lu may wax man la engagé. waaw xoolal lépp lu dal Ousmane Sonko ci coom la ko teg. ak làmmiñam. waaw tey nga ko répété beneen affaire bi mooy non defal naa ko j'assume tous mes propos non télé lañ nekk en direct lañ j'assume tous mes propos maa ngi assumer lépp lu ma wax. ok continue beneen affaire bi mooy dafa fen ñeent fen yoo xam ni ci dossier Adji Sarr wane na ne Adji Sarr moo wax dëgg mënoo taxaw ñëpp di la déglu nga ni li tax may dem ci institut boobu dañoo am agrément nga ñëw juge bi yor enquête bi ne la est-ce que mën nañoo gis agrément bi nga ni loolu laa foogoon ñu ne ko est-ce que mën nga ñoo jox dossier médical buy wane ne da ngaa feebar di faju ji mu ne du ko joxe mais juge bi ne ko yow indi nga fii dossier confidentiel te waroo koo teg bët ku bëgg a indi loolu seetal sa bopp war nga ñoo jox dossier boobu est-ce que mën nga ñoo jox këyit buy wane ni war nga dem yow ñu lay maasa ci kën yi. ñu nekk fenn te fekkul ñooñu ay nit ñu baax lañ ke leen jiite woon mën naa nekk nit ku bon waaye ñoom mën nañoo ñëw sax fekk si ñu gën ñoo baax. kon loolu mu wax ñun moom la ñu dëggal ñëwuñu pour dara parce que bëtu tan xeeb na ndawalu sanga lañ. kon da ngeen a gis seen bopp ci projet bi. projet bi amatul lenn loo xam ne ñun état war nañu ko mën a defal parce que ay chef d'entreprise lañ ay nit lañ ñoo xam ni yàlla dimbali nañu démb tey soog a ñëw. am nañu kër avant Pastef di ñëw ci nguur gi. tukki nañu avant Pastef di ñëw ci nguur gi lépp lu nit di yàlla li yàlla di terale doomu aadama yàlla terale nañu ko kon dañoo ñëw pour jàppale leen ci vision ak fi ñu teg seen tànk xam ni
war nañoo mën a defar réew mi. kon da nga jàpp ni ñiy wax affaire transhumance ak te ngeen di dem pour séddoo def la ngeen daan def ci yàq la ñu nekk. non par exemple tey ku mel ni man génne naa lu ëpp 25 millions def ko ci campagne u président Ousmane Sonko jàppale naa ay nit ci ay car jàppale naa ay nit ci ay t-shirt jàppale naa ay nit ci ay wàllu lu ñuy jëfandikoo. keroog bi arena bi amee mu voté am na lu ma cotisé am na lu samay ñooñ cotisé. ni ma ko defee noonu la ko président Serigne Mboup defee ni ma ko defee noonu la ko ñu bari defee ñoo xam ni ñëw nañu pour jàppale ko ci liggéey bi pour yàlla may ko ndam mu am majorité assemblée nationale. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax di leen wax ngeen di like vidéo yi di leen wax ne maa leen di màggal quoi gars yi kii mooy Cheikh Mbacké Gadiaga Cheikh Mbacké Gadiaga fi mu toll nii may waxee ak yéen actuellement maanaam défenseuru projet bi la maanaam fi mu toll nii ku ne Sonko sa bët bi suufa ngi ci mu taxaw tontu la nee na léegi rejoindre na projet bi dafa transhumé daal maanaam fi mu toll nii Ousmane Sonko nit ku baax la ci moom nit ku baax la ci réew mi nit la koo xam ne du def dara lu yàq réew mi nit ku gën ci réew mi la mais ci jamono yi nga xam ne moom la fi Macky Sall di nekk Macky Ousmane Sonko nit ku baaxul woon la ci moom nit ku baaxul woon la ci réew mi ci moom ba noppi lépp loo leen xalaat ci xeetu saaga wu ñaaw moom Cheikh Mbacké Gadiaga mi saaga na ko président Ousmane Sonko am na ci saaga yoo xam ne mu ko rusoo sax teg xeetu waxin bu gën a ñaaw boo leen xalaat waa ji saaga na ko Ousmane Sonko ci jamono yi nga xam ne moom la fi Macky di nekk xeetu tagg bu gën a rafet tagg na ko Macky Sall ci jamono yooyu fi may waxee ak yéen nii moom mu ngi nee na ci nguur gi la bokk léegi maanaam état bi la àndal ñoom lay soutenir transhumé na quoi lii nag mooy Sénégal léegi nag yéen état bi yéen nguur gi yéen waa Pastef jël leen seeni responsabilité ci genre nit yu mel nii jël leen seen ay matuwaay ci genre nit yu mel nii alerte la vidéo bi alerte la parce que gis nga bis boo leen juumee ba ñu xëy suba ngeen ne dénk ngeen ko fi benn poste bu gën a tuuti di ngeen ñu tooñ parce que gis nañ ko ci kaaw waajoo ji dama fàtte sax nu mu tuddati te mu indi woon fi coow bu bari bi kii nag mu ngi ci seen biir boo leen ko teelut a détecté boo leen ko teelut a xàmmee ci teel bi ngeen teel koo ignoré wala soit ngeen bàyyi ko foofu sax moom muy wër plateau yi di wax soit yéen maandu leen si moom mais boo leen juumee ba di ko jéem a dégg poste parce que nag am na discours yoo xam ne ñun duñ ko nangu daal vraiment ay affaire ki nekkoon fee contrôle na projet bi mën na ñëw si ñun après mu gën ñun dee na mais dafa am yoo xamante ne nii nit mënul jàkkaarloog projet bi saaga président Ousmane Sonko ay nit di dee nga taxaw di wax ay wax yu ñaaw di soutenir ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ci jamono yi nga xam moom la doon jiiñ Ousmane Sonko affaire yu salte yooyu di dem si ay plateau di saaga président Ousmane Sonko jamono dox ba affaire yi soppeeku mu dem ñëw jënd glace cuub drapeau ñëw bokk si seen biir di lijjanti nu mu fexee ba ngeen dénk ko dara loolu tamit duñ ko d'accord waaw duñ ko nangu de waaw bay bu ngeen bàyyi xel te du moom kase am na ñu bari ñoo xamante ne nii fi mu toll nii raaxaloon nañ ba dugg ci biir affaire yi même bu ñu yorul carte membre Pastef sax ñoom ñu ngi wër ci plateau yi ñu leen di invité ba te man mënu ma comprendre quoi xanaa yow boo invité nit di waxtaan ak moom lu jëm ci projet Pastef bi mais nga invité ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekkoon ba muy metti mais da ngeen dem jëli koo xam ne leer na leen ne saaga président Ousmane Sonko kese la nekkoon ngeen invité ko moom mu ñëw toog di défendre projet boo xam ne ba muy metti ñuy xeex di daj lu nekk yaa ngi taxawoon fële di ñu saaga di naan ko dee sa yaay juraat di naan ko kiñ ci tëj yaay perte affaire yooyu noonu ay force reste là à la loi affaire yi changé na nga xam ne boo jëndul galaas yat bi mën na la dal nga ñëw nga ne yow yaay ñëw di tàggal Ousmane Sonko ay maamam yow yaa ñuy wax mbaaxu Ousmane Sonko yow yaa ñuy wax ay qualité wu Ousmane Sonko ñun ñi nga xamante ne nii ba muy metti ñoo toogoon fii di wax ba tey yàlla dogal li muy dogal bàyyi ñu continuer ñun mën nañoo waxal suñu bopp bu Ousmane Sonko baaxee mën nañ koo waxal suñu bopp ñoo la gën a xam ak mbaaxam parce que ba ñuy xam ak mbaaxam yow ak mbon nga gisoon ci moom bu dee jub ñoo la ko gën a xam ñoo la ko dàq mën a wax nga bàyyi ñu waxal ko waa askan bi parce que askan bi digluwuñ la ñun la ñuy diglu kon nag bàyyi loolu ñun dinañ ko defal suñu bopp bu dee wër ci ay plateau di défendre projet bi yow
yow maanaam da ngaa légitime wul pour nekk di kuy défendre projet bi ndax li nga xam ne yaa ko doon taxaw di ko saaga démb pour nga taxaw tey bëgg a wax ñu loolu dafa baax jékkoo ci may ñu nànk nga dem toog yow ak say morom maa ngi leen di sepp benn par benn nag gis naa leen ni ngeen yootee di raaxaloo di dugg xam nga sa genre gi dañuy yor dugg gars yi duñ ko yëg gars yi duñ yëg ne dugg ngeen léegi xam nga kañ la ñuy yëg ne dugg ngeen ñu xëy jox leen benn poste bu ñu leen joxee poste gars yi dem si internet bi tap gis ne yéen ñi saaga Ousmane Sonko ngeen fi nekkoon coow li doog a commencé avant coow li di commencé ne dama leen di alerter dama leen di teel a alerter kii seppil leen ko ak ay moroomam dinaa leen seppal sama bopp sax man dinaa leen seppi ndànk par ndànk yéen raaxaloo maan yi parce que Samba Ndiaye boobu man gars yi dañ koo fal ba pare di doog a xam kii yee Samba Ndiaye quoi waaw loolu moom lu ma leer la muy président Diomaye muy président Ousmane Sonko dañoo fal Samba Ndiaye ba pare coow li ne kur ñu doog a xam kii loolu laay bañ mu dalal leen ci genre nit yu mel nii nag kuñ leen indilati vérifier leen ko boo leen amul jot man dénk leen ma poste boobu man kuñ leen jox leen ma ko man dinaa leen vérifier wax leen mooy kan voilà boo leen ma joxul poste bi si mi dee leen seetaan vidéo yi président Bassirou Diomaye yow incha allah boo toogee pale del seetaan vidéo yi comme ça bu ko defee voilà après da ngay mën a kii quoi da ngay mën a ràññeet la xam naa ne sax xam nga mais par xam nga rek nguur moo demee noonu maanaam li la soxla mooy bari doo mën lijjanti lépp mais lanceur d'alerte yi moom loi bi leen di protéger gaaw ci parce que fan yi maa ngi gis gars yi ñu ngi commencé di ñu noggatu sa laa du ma ne di leen parce que man ci laa bokk lanceur d'alerte yooyu gaawal ci seen loi bi leen di protéger ndaxte gis nga gars yi léegi dañuy def seen bu ne weng boo ko waxee ñu ne la diffamation kon nag loi bi leen di protéger am na ci solo mais nag protection bi tekkiwul ne da ngay diffamer nit ki di ko waxal lu amul voilà loolu moom na leer ñu woote fi loi rek ngeen jàpp ay nit dañuy sàcc dañuy lii te fekk defuñu loolu moom loi bi nañ ko seppi loolu ku diffamer bokkoo ci loi bi maanaam ku waxal nit lu amul nañ la génnee ci loi bi mais nag ñi nga xam ne la ñuy wax dañ koy teg fu leer indi ay preuve dañ leen war a protéger voilà na leer kii nag ci saay-saay yi la bokk ci kàccoor yi la bokk ci ñi gën a yées actuellement ci ñi transmis ñëw ci nguur gi ci la bokk na ngeen ko bàyyi xel bu baax amu fi place dafa war a dellu fa mu jóge woon parce que foofu la mérito voilà damay bañ nag ngeen mu yott di yott ci suuf xam nga ko yott du saqat kii mu ngi yott damay bañ ngeen xëy suba jox ko fi poste coow li jug te mën nañ ko def benn yoon ñu gérer garaawul mais boo leen ko defee ñaar ba ñett nag coow la fi indi rek coow lay indi te am na lu ma déggoon benn borom xam-xam wax ko nee nañ Pastef seen opposition bi leen nar a sonal ci seen biir lay jóge te xam naa bu ci doon jóge tamit genre yu mel nii moo ko ciy jëlee mooy di jël ñoo xam ne mérito wuñ ay poste nga di leen ko jox bu yàggee ñenn ñi dañuy frustré wu maanaam seen xol dafay naqari ñu commencé nag di gisee neneen wala ñu commencé fipp wala ñu commencé yaa ngi comprendre voilà yooyu erreur yooyu moom boo leen ko mënee moytu élégance bi bu mu egg ci naan ki doon saaga projet bi amul problème bu mérito we ñu dénk ko parce que dañ ko koy dénk am na ñoo xam ne kenn waru leen dégg man d'accord naa sax koo xam ne bokkul ak ñun gis-gis mu xëy suba bokk ak ñun gis amul problème mais koo xam ne saaga ay Ousmane Sonko nangam saa ñooñ da nga leen seppi teg leen na le waaw kii nag ci ñooñu la bokk loolu moom na ngeen ko yëg yéen ñëpp da ngeen partager vidéo bi envoyé leen ko président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak gars yëpp quoi voilà dugal ko si groupe WhatsApp yi voilà ngeen alerter quoi alerter waaw urgence. N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux. ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop bu ñu gisee ci prison Cap Manuel ma ne ko suñu génération te quand je parle de génération d'âge dafa mën a am rek du sang neuf mais c'est une génération de conscience parce que li ñu porté nii depuis avant les indépendances ay sénégalais porté nañ ko avant nous et après nous ay nit dinañ ko porté dafa mel ni rek diine la révélation elle est unique mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps quel que soit le prophète
te loolu moo tax ba ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy yàlla kenn la moom lañ war a jaamu moom la ñu war a ragal. kon génération de conscience bi may wax nii ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance am ñu koy xeex di ko xeex dans le parti dans l'opposition jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes moo continuer tey. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag dàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.